dafa ànd ak yàlla moo tax. moo tax bi mu dee ñoom dañu wuti gëmuñ ne dee. déggoo li tubaab sëñ bi làqu. musul gëm ne sëñ bi làqu. déggoo li tubaab bi wax sëñ kii bi ko sëñ Modou Moussa waxee ne ko làqu. musul ba pare mu ne ko anam mu ne ko yóbbu nañ ko Touba gas nañ ba mu kii sa kàmm dugal ko ci biir mu ne ko ñaata nga gas profondeur mu ne ko 1,50 m mu ne ko dina génn parce que ñun Gabon 80 mètres lañ def profondeur génn. ci borom jumaa ji kenn du moom. moom tamit kenn du moom moom. c'est tout. bu ci réew mi dana génn mu ne ko beneen la mu ne ko dana génn. parce que ñoom gas nañ teen bu gudd. ba pare tëj ko 80 mètres profondeur te génn ñu jékki-jékki seen ko ci tefes ga muy julli léegi nag bi ko sëñ bi ne gas naa kam dugal ko ci waaye 1,50 m profondeur mu ne ko yow li nga def xamoo ko sax dana génn dama xoolaat ko dana génn na ba dem sëñ Modou Moussa ne ko génne woon fële moo koy téye fee loolu jeexal nañ wax. génn na xam naa ne imaam bu taxaw ci kanamu jumaa ji julli. kon ka nga génne woon lan. maanaam mu ne ka nga génne woon. ko génne woon fële moo ko téye fii mooy yàlla yàllaay def lépp. yàllaay def lépp. yàlla moo ko téye fii moo ko téye fii. waaw du génn. non du génn yàlla ko fi téye. moo ko génne woon fële tam te moom dafa gëm yàlla contrairement à nous nga xam suñ gëm day des mais moom dafa gëm jeexal tàkk ci loolu. du ñaan kenn ku dul yàlla. ba pare wax na ne. du ñaan kenn ku dul déedéet. ba pare nag li ci gën a garaaw te waxam yëpp suñu borom nee na. waaw te ñaanam yi gën a garaaw mooy li yàlla gërëm lépp lay wax ci barke loolu. téere yàlla yi injil Torah Coran barke seen barke. jël saaba yi seen barke. malaaka yi seen barke. ah yeneen ay Touba lay jël bu paree na doo ko ñaan kooku ñaan yàlla da koy nangu. ah waaw. ah wala boo koy jàng bul ñaan dara. waaw ah ay sinit yi. parce que maanaam. baax na waaw. ki nga bind moo dàq ñaan. waaw moo ne bul ñaan dara jàngal rek bàyyi. jàngal bàyyi la. yàlla xam na waaw te moom li mu ñaan yàlla nangu na ko ba pare. Ablaye sëñ bi bokku ci dara di xaar mais nee naa bu ñëwuloon fii yenn gars yi duñ fi ñëw sax parce que fii ndax kenn du fi ñëw. kon mu toll Mbacke dañuy def extension nank Mbacke dañuy def extension di ko yokk. xanaa daf koy tool nit ñi di ko bay rek. dañuy dem non dañuy dem. bi mu koy taalif daal ko naan leen taalif arab yi. ñu ñëw Guy Mbaam man leen dara jëy Fallou Mbacke lu leen manqué ñu ne ndox man leen ak courant du woon ko am mu parce que saa yu tur dëkk ñu ne ndax lan man leen Guy Mbaam du tur dëkk mu leen déreg Sëñ Tuubaa di tudd Guy Mbaam den leen Guy Mbaam mi ngeen wut daaru nangam dëgg yàlla tuddee ko léegi ngeen am ndox ak courant Guy Mbaam du waxi loolu sax du dëkk ah ab dëkk la seen dëkk la ñoo ma dëkk maam la soo ma leen Guy Mbaam man leen Guy Mbaam bu ngeen ko dindi te Sëñ Tuubaa ne fii dara jëy Fallou Mbacke ñu ne Macky Sall ne ma ne Macky Sall ba leen indil ndox daaru Macky Sall daan woon dëgg de. ah surtout ndox jëm loolu wax nga ne sa waay Ablaye fii am na jamono barke Modou Mbacke yëpp ay sedd kër Sëñ Abdoulaye kër Sëñ Fall lépp sedd yëpp sedd waaw man fekkee naa ko. jeex na jumaa ji ñu koy defar dañuy yëg ñun dañuy yëg ba ci coppandal laal lamp Fall laal ko suñu loxo wàccaat te bu ñu wàcc kat ci affaire yi la ñuy toog di tourné maanaam duñ jaar ci escalier am na affaire yu ñuy nee nii muy wër leen ñu wëndeel leen ñu njëkk cëppal jamono yooyu dañuy yor martu la ñuy jëlee Mbàkke bu ñu dugg oto dañuy dox ak suñu tànk su ñëwee toj ci xeer yi yu xonk yi fekk xeeru yu gan yi ndokk lañ koy jëlee bu ñu ko indee ñu toj ci bu gars yi mën a defar béton kon ñu tabax 1963 sëñ Fallou a ci ñu inauguré ba 1963 boobu 8 ans la am yooyu ñett waaw ba léegi maa ngi boobu julli ah seen jas sa wax. ñëw na ci waaw déedéet ki ñëw ci julli ki kon boobu damay xam ne aéroport ñëw waaw. man julli ko man xale laa te boobu man dërëm rek lay wër boo may dërëm boobu dërëm bu la ko may da ngay kontaan wala ñaar dërëm parce que ñaar dërëm mën nga ci am mburoog soos incha allah. adduna yàqu na bu dee ñett dërëm nga am potimé wu concentré bu sucré bi nga xam boo amee dogu waaw Nestlé boo amee dogu mburu ñaar dërëm jënd donc juróom daal baax na ci yow boo jëndee potimé da nga koy laax ci mburu bi ba mu kii rek nga commencé màtt am sa jàmm. Touba ñu non non Ablaye lii rek dafa di kenn protection la sëñ bi dafa ne la soo duggee ci jumaa ji génn rek am nga jàmm dugg la wax de woo nga julli waxu nga mais dugg rek génn moom baax mu ne duggal ci jumaa ji rek génn parce que Sëriñ Bamba am nga ndimbal dugg rek génn bu ma laa na nga dugg di ko waxtaane mu ne ci sa xol mais nga ñaan li nga bëgg yàlla defal la ko waaw ñun daal li ñu am sëñ Fallou moo ko waxal boobu kenn woo ko mu ne li ñu am yi nag ñoo ko am kanam.
dañuy am ñu ne loo ko am ci oui waaw waaw waaw. xanaa foofu gën a gaaw fii savane la woon mais forêt équatoriale où il pleut 12 sur 12. ba pare bëri ay ay mattet luy mattet luy ak i jinne voilà. jinne yi boo dégg boo jàngee wasi lu ba am na yu mu ci lim mu ne marnoos dabarnoos faafanoos kafasi suuf xidmiir sëñ Bamba li mu wax c'est-à-dire da nga naan kii fu mu bokk rek yow loolu kenn xamul xam na te loolu boo jàngee ma aussi lu da ko ci wax jinne yi ñëpp la dalal ñu toog benn place te àndu la kenn nag yow tam nag moo tax sëñ Abdoulaye ne li ngeen di përpër yi yëpp bi sëñ bi dem ko ànd ak moom naan ami kenn amul yaa ma dégg te kenn toogul la question li ko voilà kenn toogalu ko kenn fóotalu ko mu def fa 7 ans sama waay presque 8 ans 7 ans 7 mois 7 jours 8 ans yu manqué jeex na mais Ablaye kii daal moom bokku ci kenn xamul nee naa nag yow mal xiyaam moom nag gaaw rek génn parce que bu yéexee génn gars yi dañu gaañ barke sëñ Bamba waaye bu teelee génn moom yow dañ ko yomb a xàmmee barke Modou fu mu dem man de naa ko fekk la nga ma ko te ko boo ci waxul ay kàccoor képp la ñu woon àddina léegi fekk jaaruñu yow na lañu yaakaar àddina ak alaxir booy ba dimbali bëgg nañ lay caaj suñu xol te wax na ko ba pare ne sama jumaa ji nag la wax ne sax yaa ngi dégg tous ceux qui ont contribué à l'édification de cette mosquée leur péché d'hier d'aujourd'hui et de demain ak Modou Mbacke moo ci génn barke baati noonu la ci biir xamoo ko maa yow a yem non yemuñu borom kumpali mën a yow yemuñu de barke Modou Mbacke ñaar non mun ñoo leen dong nga ma pële bu xaalis bi nga am te aw non non man mun yoraan loolu rek la ñu woote waaye fi maa yow a yem nga may bële parce que l'histoire Sëñ Tuubaa lañ jëm xamu waaw kon jeex na kon loolu li ma pële naa la pële bi mu ñëw fii kon dara ñëw non imagine toog waaw dama la expliqué xam nga kon kii bu amutoon baatin fii waaye dama ne fii bu fi nekkuloon moom kenn du fi ñëw sa maas bi duñ fi dëkk mu ko caat boo leen ne kaay leen dem Mbàkke ñu ne demul dëgg la xam nga ma waaye bu fi moom mi fi ne moo tax lépp lu baax dana ko fekk te nit ñëpp dina ñëw fekk sëñ Saliou lañ toogal ci biir bi këram am na benn place bu ñuy wax place bu Matlaboul Fawzeyni ci biir kër gi ñu toog jàkkaarloo moom mooy wax ñun suñu nopp ñuy dégg amul interprète mu ne Sall foofu ngeen toog de fa la ko tëdd gi toogoon di bind Matlaboul Fawzeyni parce que dégg mu ne mbaam àll mi waa gaynde gi dàq mbaam àll mi dégg nga de ñu ngi sëñ bi rafetlu mbaam àll bi moom bëgg naa rëcc ñëw fab ñaari tànk kanam yi gàcc ko ci baggum sëñ bi sëñ Saliou nee na sëñ bi rafetlu la muy bind dara yàqu gaynde ga doon dàq mbaam àll bi moom ñëwuteeg si moom moom des na ci foofu xaw ma lu ko jàpp waaye moom toog na fi bàyyi na mbaam àll bi tranquille mbaam àll bi tam mi nga xam moom da doon ragal dee ndax gaynde gi bu ko jàppee lekk moom raw na ndax làqatu ñu ci sëñ bi te gaynde gi ñëwuteeg si sëñ Saliou nekk li dee nee na li sëñ bi doon bind muy xës dëggam doon bind di wax tub Touba ñu koy wax tub Touba Matlaboul Fawzeyni nee na dara yàqu ma ne nag man foofu bu ko sëñ Saliou waxee pare ma ne man de riiru mbaam àll ma waxuma gaynde gi de mais riir mi rek départ na te garab gu ma njëkk di yéeg naa ci kaw barke sëriñ Bamba boobu sëñ Bamba génn góor la man laa de man riir mbaam àll mi man départ naa seexu naa ne xam naa bu dee moom dana ñeme toog gaynde gi fakk mu xeyaat turandoo sëñ Tuubaa gerte fekk xéwaloo ko ma gerte fekk xéwaloo ko seexu